deret bi doole gi muy dawee ci sidit loolu mooy tension donc dafa am ci diggante bu mu war a toll warul jéggi dayoo warul yées ci misaal mu ngi mel ni boo ndox mi nga xam ne moom la ñuy utiliser suñu kër Sen'Eau di ko indi bu fekkee ne ndox mi doyul da ngay gis ne pression bi day wàcc ba day dem ba robinet bi day tëj loolu mooy mën nga ci misaal loolu mooy hypotension. léegi nag bu fekkee ci moment sedd boo demee bay 3 heures du matin 4 heures du matin ñëpp di nelaw boo demee tijji robinet bi doole gi muy ñëwee à peu près loolu mooy hypertension c'est-à-dire misaal noonu nga ko mën a comprendre léegi nag warul ëpp jéggi dayoo warul nekk loo xam ne dafa yées trop dafa war a nekk ci benn diggante. léegi nag tension boobu noonu ñaari chiffre la dafa am benn chiffre boo xam ne mooy bu cœur bi pompé nga xam ne mooy gën a mag ñu koy wax pression artérielle systolique nga xamante ne normalement mu ngi war a toll ci diggante boo xam ne diggante 100 ba 140 millimètres de mercure diggante boobu la war a toll bu nekkee ci diggante boobu rek normal la mu am beneen chiffre boo xam ne mooy bu cœur bi pompé deret ji bu demee ci organes yi dafay war a delluwaat ci cœur bi booba cœur bi du pompe day reposé wu day noppaleku léegi buy noppaleku boobu noonu tension bi mu dëppool boobu la ñuy wax la pression artérielle diastolique nga xam ne mu ngi war a nekk ci diggante 60 ba 90 millimètres de mercure. donc ñaari chiffres yooyu ñooy déterminer la pression artérielle ñoom ñaar ñëm nag dañoo war a nekk ci intervalle ku ci nekk ci intervalle bi nga war a nekk pour mu nekk li nga xam ne dafa normal. léegi nag moom dafa am ñett paramètres yi nga xam ne moom mooy déterminer moom mooy tax tension bi di baax ñetti paramètres yooyu mooy lan mooy ce qu'on appelle la pompe cardiaque mooy le cœur parce que moom mooy moteur bi nga xam ne moom mooy pousse sang bi mu dem en périphérie muy dem ci cër yi. loolu ci misaal dafa mel ni Sénégal yëpp bu fekkoon ne KMS 3 mooy Kër Massar moo ñuy jox ndox Sénégal yëpp ndox mi di war a jugee koo foofu léegi nag bu jugee koo KMS 3 dem tuyau bu mag boobu suñu yaram moom la ñuy wax l'aorte mooy vaisseau mooy sidit bi nga xam ne moo gën a mag ci suñu yaram bi léegi sidit boobu noonu plus fu mu dem rek da ngay gis muy def ay ce qu'on appelle ay ramification di def ay tuyaux comme ça bu nekkee Kër Momar Sarr bu jaaree Thiès mu am tuyau buy nga xam ne moom mooy jox ndox waa Thiès ainsi de suite léegi pompe cardiaque boobu noonu nag moom mooy pousse deret ji pour mu dem ci cœur bi beneen paramètre bi nga xam ne moom mooy déterminer la pression artérielle mooy ce qu'on appelle la volume mooy ndox mooy sang bi nga xam ne moo nekk ci biir sidit yi parce que bu deret ji néewee war ngaa xam ne pression bi du am doole ci misaal say ji bu fekkoon ne Sen'Eau ndoxam bi dafa wàññeeku bu cœur bi di pomper tamit deret bi ni muy dawee du am doole loolu la ñuy wax hypopression wala hypotension beneen paramètre bi nga xam ne moom moo koy déterminer ce qu'on appelle le calibre mooy tuyau bi yaatuwaay tuyau bi plus tuyau bi nu mu gën a néewee pression bi noonu lay amee doole ci misaal tey boo doon arrosé ak benn ni ñu koy waxee benn boo jëloon sa robinet nga branché ko ci benn kii di arrosé boo bëggee ndox mi dem fu sori da ngay bës benn ci tuyau bi su ko defee da ngay gis ndox mi day dem parce que da nga diminuer le calibre vaisseau bi donc plus mu gën a tuuti rek da ngay gis ne pression bi day am doole ñetti paramètres yooyu ñooy déterminer la pression artérielle mooy la pompe cardiaque mooy le calibre du vaisseau mais également ce qu'on appelle la volume mooy le volume de sang total. li mooy pression artérielle moom la ñuy wax tension artérielle gis nga ni lañ koy jëlee da ngay dem ci loxo bi ci ñaari loxo yi ce qu'on appelle le bras mooy fii fi nga xam ne fa la ñuy des fois gars yi fa la ñuy takk seen giri-giri yi seen anticorps yi donc foofu lañ koy jëlee mais warul am dara loo xam ne dafa nekk foofu noonu bu ñu koy jël parce que bu fekkee dafa am lu fa nekk day naj d'abord sidit bi gis nga sidit bii nii moom la ñuy wax artère bi nga xam ne moom mooy jaar ci loxo bi ci moom la ñuy foofu la ñuy xoolee tension bi léegi nag bu ñuy wax tension artérielle également mooy tension bi nga xam ne moo nekk ci sidit bi ñuy wax les artères parce que dafa am ci suñu yaram ñett xeetu sidit bu ñuy wax ci cœur bi dafa am ce qu'on appelle les artères am ce qu'on appelle les veines am lu ñuy wax ce qu'on appelle les capillaires mais bu ñuy wax tension artérielle bi nga xam ne ñun moom la ñuy wax nii tey on fait référence à ce qu'on appelle aux artères mooy artères yi mooy boo xoolee ci jàpparo figure bi ñu wone mooy sidit yi nga xam ne dañoo xonq loolu mooy artère ñoom ñooy jël deret bi di ko jëlee ci xol bi di ko yóbbu ci cër yi mu am beneen sidit boo xam ne nag moom mooy jëlee deret bi ci cër yi di ko delloowaat ci xol bi ce qu'on appelle les veines moom nga gis nii ci couleur bi mu nekk loo xam ne dafa bleu mais tension artérielle bi bu ñu koy wax ça fait référence aux artères léegi gis nga ci misaal da ngay xool artère bi nga xam ne mooy lu xonq li mooy aorte moo nekk nii nga koy gis nii moom mooy comme bu nekkee bañ ko doon misaal si KMS 3 moom mooy jël sang bi di ko tasaare si suñu yaram bi yépp moom moo nekk nii du xonq nga gis mu jox ay branche buy génn day génnee ay branche ci organe bu mu romb rek mu jox ko benn tuyau boo xam ne moom looloo koy dundal voilà donc gis nga ci figure bi da ngay gis li xonq li loolu mooy artère bi bu ñëwee ba ci organe bi day def ay sidit yu ndaw a ndaw ce qu'on appelle les capillaires léegi organe cër bi bu ci jëlee li nga xam ne moom la soxla après tilim ba ca des
loolu day dem ci veine yi après mu delluwaat ci xol bi loolu ngay gis nii ci figure li nga xam ne dafa rouge moom mooy li sidit yi nga xam ne dañoo jógee ko ci xol bi ñëw ci organe bi léegi bu ñu demee ba mu nekk yu sew a sew ci organe bi loolu la ñuy wax capillaire après dañuy dajale mbalit yooyu yëpp bu ñu dajaloo mbalit yëpp mu def ay tuyaux yoo xamante ne ni mooy tuyaux yu bleu yi yooyu mooy delluwaat ci xol bi loolu la ñuy wax les veines waaw moo nekkaat nii ci misaal donc li mooy l'aorte mooy tuyau bi gën a mag bu nekk si suñu yaram moom mooy jógee ko ci xol bi di jël deret bi di ko tasaare si suñu yaram bi yépp comme KMS 3 ni muy indee ndox fii ci Dakar voilà moo nekkaat nii gis nga suñu yaram bi yëpp boo ko xoolee aorte bi gis nga moo nekk noonu di génn ci xol bi noonu ci kaw ci dënn bi après gis nga li ngay gis ne yëpp ay branche la gis nga branche yi nga xam ne ñoo dem ci loxo bi yi dem ci bopp bi yi dem ci tànk bi noonu la tasaaroo ci suñu yaram bi yëpp voilà comme ni nga ko waxee boo waxee pression artérielle mooy deret ji ni nga xam ne noonu lay dawee ci sidit yi donc voilà mu ngi war a nekk nu ngi koy liiree en millimètres de mercure mu war a nekk 120 bu ñu nee millimètres de mercure 120 millimètres de mercure à peu près mooy nekk 12 centimètres de millimercure c'est-à-dire que en pratique bu ñuy lire au lieu ñuy lire ñetti chiffres yi dañoo am habitude du lire ñaari chiffres yi kese mais en réalité dañ ko war a exprimer en 3 lettres mooy en 3 chiffres mooy 120 millimètres de mercure lañ ko war a exprimer au lieu ñu koy exprimer en centimètres de millimercure mais pour des questions de raccourci au lieu ma lay wax 120 millimètres de mercure mooy sa tension dama naan la 12 nga am su ma ne la 12 fait référence au centimètre de millimercure donc wax nañ ko sànq tension bi nga xam ne moo gën a mag moom la ñuy wax la pression artérielle systolique mooy bu cœur bi pompé foofu la pression elle est maximale loolu la ñuy wax la pression artérielle systolique moom normalement mu ngi war a toll ci diggante 100 ba 140 tant que mu ngi nekk ci diggante boobu rek normal la léegi bu yéesee 100 hypotension la bu ëppee 140 hypertension la léegi nag beneen bi mooy bu nga xam ne cœur bi day noppaleku boobu la ñuy wax la pression artérielle diastolique moom war a nekk ci diggante 60 ba 90 millimètres de mercure bu yéesee 60 dañuy wax ne hypotension la bu ëppee 90 dañ koy tuddee hypertension donc ci boo xoolee ci photo bi nii da ngay gis tensiomètre bi da ngay lire 120 moom mooy tension systolique bi mooy pression artérielle systolique bi 80 bi mooy pression artérielle diastolique bi donc ci malade bi tension bi dafa normal léegi ñett paramètres yooyu sànq wax nañ ko yi nga xam ne ñoom ñooy tax ñu am tension bu baax mooy cœur bi ni muy pomper ce qu'on appelle la pompe cardiaque volume yi mooy sang bi nga xam ne moo nekk ci sa yaram parce que boo néewee deret war nga xam ne évidemment que ne pression bi du am doole parce que cœur bi du am lu muy pomper ñetteel bi mooy calibre vaisseau bi sidit bi plus sidit bi di gën a tuuti rek pression bi day am doole mais su fekkee sidit bi dafa yaatu trop pression bi day néew ñaari anomalie moom lañ mën a am ci pression artérielle wala tension artérielle soit tension bi wàcc trop nga xam ne bu boobaa cër yi duñu am deret bi ñu soxla pour mën a fonctionner mu ngi mel ne tey jii KMS 3 bu fa amee panne ndakaaru duñu am ndox suñu robinet kër yi c'est la même chose wala boog tension bi yéeg trop ce qu'on appelle l'hyperpression artérielle wala ñu koy wax l'hypertension artérielle mooy su fekkee dafa yi muy ñëwee dafa jéggi dayoo trop loolu tamit jeexintal bi muy am mooy sidit yu ndaw yi daf leen di yàq donc fi ñuy jeexalee tey rubrique bi mooy que di conseiller nit ñi rek ñetti conseils yoo xam ne mooy tax ñu yokk seen wér-gu-yaram mooy que nañu digg doom ci lépp loo gis wér-gu-yaram duñ ko amee lu dul ci digg doom soyons équilibrés en tout l'équilibre est meilleur en toute chose beneen conseil bi mooy battez-vous contre l'immobilisme la santé est dans le mouvement nañu wàññi toogaay te nekk ci activité wér duñ ko jëlee lu dul ci activité fi ñuy jeexalee mooy on n'est pas plus perfectionnant on ne peut pas être plus perfectionné que le bon Dieu donc ku ci nekk na nga dund boo xamante ne ni artifice yu bëri yi dañ ko éviter parce que lu ci gën a bëri daf ñu yokk feebar ñu ngi leen di gërëm di leen sant. jërëjëf xam naa man bala lay bàyyi am na benn question bu ma amoon ñaare dañuy faral di ñu wax ci kër gi naan ñu moytu leen lekk tëdd moytu leen lekk lu niin guddi ndax loolu yëpp dafa am rapport bu mu am ak li nga xam te moo nekk wàllum tension wala. waaw dafa am rapport parce que tension déjà guddi dafa war di wàcc de 20% à peu près parce que dootoo nekk en activité ci misaal xam ñun ñëpp war nañoo xam ne tey jii bu fekkoon ne Sen'Eau dañ koo laaj ndox mi muy indil nit ñi bëccëg ak ndox mi muy indil nit ñi guddi warul tolloo parce que bëccëg la nit ñi di nekk en activité si la ñuy liggéey di sangu di defe gën a mais alors que guddi nit ñi daanaka lu ci gën a bëri consommation ndox mi day wàññi ko et d'ailleurs looloo waral guddi da ngay gis ne pression bi day am doole c'est-à-dire que lekk tëdd bi loolu mooy jeexintal bi c'est-à-dire que da ngay indil sa yaram bi loo xam ne soxlawu ko guddi gi parce que guddi gi moment de repos la alors que bu nekkee da nga nekk en activité c'est-à-dire que yaram bi parce que tension bi moom day adapté wu ak sa activité par exemple tey booy defee sport tension bi day yéeg
day am doole parce que day soxla day organes yi cër yi dañuy soxla deret yu bëri pour nga mën a def activité alors que booy nelaw daanaka amatuloo defatuloo activité nelaw rek ngay def ce qui veut dire que la tension baisse looloo waral guddi gi soxalul ngay lekk lu dis trop boo lekkee lu dis trop loolu mën na am jeexintal bu fekkoon da nga am tension bu yéeg da ciy yokk su ko defee mu mën la indil ay problèmes yu si demee ni AVC. dañuy wax aussi cafka gi naan bu mu wex xorom trop bu mu saf suukar trop yi tamit wala yi tamit ñu koy teel a jëfandikoo teel a reer loolu yi tamit ndax lu wér la. surtout xorom xam nga xorom moom dafa am particularité mooy xorom day téye ndox ci yaram c'est-à-dire que fi mu toll nii nit ki bu ñëwoon hôpital tension wàcc am na ñun butéel bi ñu lay perfuser boo xam ne xorom bu bëri kese moo ci nekk léegi xorom bu bëri boobu noonu boo amoon tuuti ndox ci sa yaram da koy téye ci sa yaram bi. tey sànq wax naa ko ne ñetti paramètres mooy tax ñu am valeur chiffre tensionnel mooy la pompe cardiaque mooy pousse bi nga xam ne cœur bi moom lay pousse mooy la volume yi mooy ndox mi nga xam ne yëpp sang total bi nga xam ne moo nekk sa sidit ak calibre des vaisseaux donc plus nga bëri deret ci sa biir yaram tension bi day gën a am doole donc te deret bi ñëpp xam nañ ne 50% à peu près ndox la donc looloo waral boo bëree ndox ci sa yaram après tension bi day yéeg léegi nag bu fekkee da nga lekk xorom bu bëri xorom bi day téye ndox mi ci sa yaram bi donc du coup y a de fortes chances que ne sa tension bi yéeg looloo waral ñu naan la na nga éviter xorom bu bëri comme ni ma la ko waxee tey boo ñëwoon hôpital nga saigné lu bëri wala sa tension bi yées trop bokk na ci li ñu lay perfuser ce qu'on appelle des cristalloïdes ay perfusion yoo xamante ne ni xorom essentiellement moo ci nekk te xorom boobu day yéegal la tension bi. am na ñuy faral naan ñu dee leen faral di lekk ay salade ak ay lanteeg yooyu te moytu yàpp guddi wi est-ce que loolu du la bi jaaween yeeg géyeen yi wala am na ci njeexital ba léegi. waaw en fait xam nga fruits ak tout ce qui est légumes ñoom dañoo amul valeur énergétique c'est-à-dire que amuñu doole pour amuñ njeexintal bu jéggi dayoo ci tension bi te sànq ni ma la ko waxee guddi dañuy waajal suñu bopp pour dem tëddi nelaw waajaluñu suñu bopp pour dem activité donc soxlawul nga am yenn énergie yu bari donc yaram bi foofu dallu la war a soxla te boo lekkee ci saa si li ñu war a xam da ngay jox de la matière à travailler pour ton organisme c'est-à-dire que boo lekkee lekk bu bari yaram bi day liggéey parce que il faut mu digérer loolu. te loolu mën a war a sax boo tëddee guddi gi nelaw gi du demee noonu da ngay nekk di ëlbatiku parce que tout simplement li nga lekk léegi door a tëdd loolu waroo lekk loo xam ne dafa lourd trop guddi parce que dafa am jeexintal ci travail bi nga xam ne moom la sa yaram bi alors que dafa moment de repos la war a doon mais da nga koy defal du travail supplémentaire alors que bu nekkee des fruits des légumes c'est des aliments yoo xam ne sans valeur énergétique amuñu énergie du la indi doole donc ñoom vite fait yaram bi da koy digérer. xam naa dernière question bi bala ma madame Diané di dóor dafa am sama benn maam dañ ko doon wax naan ko mooy tul yàpp guddi dafa bëgg yàpp guddi lool après mu ne moom bu ñu lakk lay lekk ndax dafa am différence maanaam ginaar wala yàpp boo xam ne dañ ko lakk ak bi nga xam ne dañ ko saaf ci diwlin gi ak noonu. si dafa am différence parce que plus aliment bi mu gras plus aliment bi am lu niin digestion bi dafay yéex. parce que digestion li nga booy par exemple tey boo lekkoon tey pomme wala nga lekk mangue wala nga lekk banane ni nga koy digérer tolloowut ak tey jii nga jënd benn hamburger ni nga koy digérer c'est pas la même chose plus l'aliment est gras plus la digestion est lente léegi imagine rek yàpp bi nga xam ne dañ koo muusal ak yàpp bi nga xam ne dañ koo togg ak diwlin yokk ci yeneen yu niin en fait digestion bi day gën a lent léegi nag bu fekkoon ne yow yàlla dafa laa nattu nga amoon tension bu yéeg ba pare nga boole ci loolu parce que man fan yi passé rek maa ngi daje benn malade boo xam ne yàggul dara ci weeru koor bi dafa ndogu xam naa ne Sall la sant dem nag dayoon na bëri seen waa kër nag mu dem ci dibiteri bi jënd dibeem bu bëri dugg biir néegam naan lekk ko ba biram fees naan boisson moom dafa toog rek dégg naa ci biir kër gi ñu dugg ci biir de fekk mënatul dara fekk mu ngi doon de commencer def début AVC bi mu ñëwee hôpital tension bi dafa yéeg ba jéggi dayo parce que en fait viande ci li ko particularité moom dafa am énergie dafa am doole donc vite fait day mën na yéegal sa volume bi maanaam deret ji day bëri ci sa yaram bi te deret bi bu bëree comme ni ma la ko waxee tension bi day yéeg parce que en fait moom mooy paramètres yi nga xam ne moom mooy déterminer tension bi ci la bokk su ko defee yow fekkoon na yaa ngi am tension boo xam ne traité wuñ ko tension bi day gën a yéeg loolu moo lay mën a indil ay AVC. xam naa dernière question bi ma ko bëgg a laaj rek moom moo di ndax war nañu def saa su nekk dem di saytu tension wala ñu bari dañuy xaar ba mu yéeg wala mu wàcc ñu doog a dem kër docteur donc di ko contrôler. Amina sa question bi am solo d'ailleurs loolu dama ko naroon fàtte conseil bi ñu conseil nit ñi mooy jàpp nañ ne appareil bii nga xamante ne ni diggante 20 000 ba 30 000 lay jar ku ci nekk si ñun war nga ko am sa kër ndax ni ma la ko expliquer tension c'est pas compliqué pour ñu xam chiffre tensionnel yi pour ñu wax la ni ñu koy jëlee te comme ni nga ko waxee lu ci gën a bëri problème mu tension surtout bi yéeg ñu bëri dañ koy am te duñu am symptôme et d'ailleurs moom loolu moo koy caractériser c'est une maladie silencieuse mën nga ko am cette tension bi yéeg ba jéggi dayoo alors que amuloo benn symptôme dara métti wu la dara jotu la ni nga koy xamee mooy très souvent boo xëyee suba teel
mën nga xëy suba teel rek daanu AVC wala nga am beneen feebar wala nga am problème mu roño si ngay door a xamee ne ndeke yow at yi weesu yëpp da nga amoon tension te xamuloo ko. donc c'est une maladie à dépister maanaam feebar la boo xam ne da ngay dem war koo saytu balaa ngay yëg dara si sa yaram boo xaaree ba yëg dara si sa yaram lu ci gën a bëri day fekk ne yegg na niveau boo xamante ne dafa jéggi dayo te am nañ appareil yu gën a cher suñu kër yi te amaluñu njëriñ tensiomètre bi ñu ngi conseillé ñëpp ñu jëm ko wut diggante 20 000 ba 30 000 nga am ko comme ça ngay vérifier sa bopp sa tension seen kër. am na solo nekkoon li nga xamante ni moom mooy rubrique santé ñu àndoon ci tey ak ki nga xamante ni mooy docteur Ibrahima Ndao xam naa moom après suma wàccee dina ma vérifier ba xam jàpp naa ni nag normal la ma bàyyi la nga tàggatoo. donc merci madame Diané merci Ismaïla merci Val donc di nuyuwaat seen mbokku internet yëpp di wax suñu mbokku internet yi ba semaine prochaine incha allah ci beneen émission rubrique santé.